الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده يا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل على طاعته قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziyaare leen di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi di ñaan suñ borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci wala mu ñu jaamu ko ci mu nangul ñu ko tey nag suñ xutba ci ñaari pàcc lañ ko bëgg a jëmale bi ci njëkk mooy li nga xam ne ku nekk xam na ne jamono yi moo xew muy xeex bi nga xam ne am na ci diggante Iran ak Israël liñ ciy jële nag ci niñ ko bëgg a aborder wax ci mooy gis-gis wala position yenn jullit yi nga xam ne gannaaw nee nañ Iran ay chiite lañ chia ñoom nee nañ ay ahlu sunna lañ ñu jéem a faral Israël ci kaw Iran te loolu lu doy waar la parce que Iran ak nu mu mënti demee ñun ak ñoom ñoo bokk lislaam ji même su fekkee am na lu ñuy wuutale ndaxte benn penku bi ñuy jublu benn la te dañuy wax laa ilaha illallah comme ñun niñ koy waxe di julli juróomi julli yi kon yi ñu wuute yooyu wërta tax ñu dem di fekki am noonu lislaam ñu koy faral ci kaw koo xamante ni jullit la ak lu ñu wuute te xam nga ne ñoom muy Israël ak États-Unis ak Occident su seeni pexe jubee l'islam duutu taxaw ci kaw suuf yàlla wax na ne wala yazaaluuna yuxaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau nee na ñooñu duñ dañ di leen jéem a xeex pour ngeen dellu ci seen diine l'islam ji ngeen bàyyi ko dem ci jeneen diine suñ borom subhanahu wa taala waxaat ci beneen aaya ne walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum nee na ngërëm moom pour nga am ko ci yahudi ak nasara yi mooy lan nga bàyyi sa diine l'islam ji dem topp leen kon képp kuy wax laa ilaha illallah Usaama ibn Zayd ci benn xeex dafa masa topp benn nit kooku du woon jullit ba tiim koog jaasi ji waa ji ne laa ilaha illallah mu rey ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee mu ne ko Usaama laa ilaha illallah jooju nooy def ak moom yawmal xiyaam mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii dafa wax laa ilaha illallah pour am mucc mu ne ko dama daal xawma man li ma xam mooy koo xam ne dafa wax laa ilaha illallah te xam nga ne dañ ñuy fowee ñun jullit ñi soo xoolee guerru Iran ak Irak bi nga xam ne daanaka matoon na fukki at États-Unis moo doon jox Iran ay missile ci même temps bi mooy jox Irak ay satellite yoo xam ne ci lay détecter missile yi nga xam ne kon daf ñuy fowe benn xalaatkat bu mag bu ñuy wax Malik ibnu Nabi nee na noonu l'islam yi ni ñuy manipuler jullit ñi dafa mel ne soo demee Espagne am na benn fo bu ñuy def boo xam ne aw nag la bu ñuy tegal benn tisi bu xonq muy mbëkk di mbëkk ba dooleem jépp jeex te du réaliser dara noonu lañ ñuy def di ñu xiirtal ci suñ diggante ñuy xeex te Occident dafa jàppe monde islamique jullit ñëpp da leen a jàppe benn umma ku yaakaar ne yow ak chian bi wala yow ak keneen Occident da leen di xool bët bu wuute yéen ñëpp danger la leen jàppe dafa am benn masal benn proverbe bi ci arab bu ñuy wax naan ukiltu yawma an ukila sawrul abyad ñetti nag dañ fee nekkoon bii dafa xonq bii weex bii ñuul gaynde gi xam ne suñ dajaloo du leen mënal dara mu ñëw ci bu ñuul bi ak bu xonq bi ne leen yéen guddi gi li tax ma leen di gis bu weex bi moo leen di feeñal su ma ko rayee duutuma leen gis ñu ne ko kon kay ray ko ñu ray bu ñuul bi bu weex bi ñu dem ba mu yàgg mu ñëw ne leen ñëw ci bu ñuul bi ne ko yow bu xonq bi day leer xat ci guddi gi ci laa lay gisee mu ne ah kon nañ ko rey ndax man ma mucc ba mu rey bu xonq bi nag ci ñetteel yoon wi bu ñuul bi gis gaynde gi ñëw rek mu ne ko ukiltu yawma an ukila sawrul abyad bis bañ rayee bu weex ba ndekete man ci lañ ma rayoon maa ngi soog a maam mooy réccu dana fekk jëf wees kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la te sax
Iran su fekkee dafay xeex ak Israël l'islam ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeex amoon na diggante perse yi muy ñi nekk Iran léegi ak romain yi mais romain yi donte le ahlu kitaab lañ am nañ téere te perse yi boobu duggaguñ ci l'islam alquran dafa wax jullit ñi nañ faral romain yi ndax lu bon bon ñoo bokk ne ahlu kitaab la asamaak nag koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk laa ilaha illa allah moo tax yàlla wax ne alif lam mim gulibati rum fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sa yaglabuuna fi bid'i sinina lillahi al amru min qablu wa min baad wa yawma idin yafrahu al muminuuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al azizu rahim kon mbokki jullit yi loolu moo doon li jiitu ci xutba bi ci mbiru Iran bi waaye suñ temu xutba dëgg-dëgg tey ci jikko lañ ko bëgg a def jikko ndax dafa am solo yii ñuy wax yëpp ay jikko yu yàqu moo ko waral ndax soo xoolee di faral ab jullit ci kudul jullit ci jullit loolu lépp ay intérêt ko waral te intérêt yooyu ay jikko yu yàqu la te jikko dafa am place bu mag ci l'islam benn boroom xam-xam bu mag daf naan li kulli asrin tahaddi wa tahaddi hadha al asr mooy al axlaaq nee na époque bu nekk jamono ju nekk dafa am ay défeem défi jamono ji ñu nekk nag mooy défi jikko ku ko wax ak ku ko waxul yépp crise jikko moom moo ñu dal jikko nag du lu ñuy wax ci ay minbar wala di ko jàngale jikko luy nit kiy dund la lu ñuy dund la Imam Ghazali yi daf daan wax ne gis nga xam xiif nit di la nettali lan mooy xiif nii lay mel xiif nii lay mel nee na yamut ak mukk nga toog ba mu yàgg xiif dal la laysal xabarkal muayana liñ la nettali ak li nga dund bokkewuñ jikko luy nit di yar ci boppam la ba mu mujj nekk ci moom te ñun parfois dañuy xoolin boo xam ne dafa xaw a tondu li wolof di wax tondu mooy lan suñ nee jikko masalan suñ ne woon wóolute amaana moom liñ koy jàppe mooy koo xam ne soo ko joxee xaalis mu delloo la ko déedéet gën naa xóot loolu mooy koo xam ne sax suñ la joxoon ab place nga am amaana googu mu feeñ fa suñ nee ku dëggu jàpp nañ ne mooy koo xamante ne nii day wax dëgg waaye est-ce que kooku mi ngi jëf dëgg est-ce que kooku dëggu na ak boppam yooyu yëpp dafa jar bàyyi xel nit mën nay wax dëgg di ko kii mais su xoolee boppam moom dëgguwul ak boppam te am na ñoo xam ne sax am nañ jikko yu rafet waaye daa am ñuñ ko beral kiñ bokkal pas-pas wala kiñ bokkal gisiin benn waay daf may nettali nee na dafa fekk benn commerçant buy jaay bi mu jaay benn waay ñëw mu jaay ko prix bu cher ci loo xam ne waru koo jar nee na mu dem ma ne ko waa kii li nga ko jaayee nag te jullit la comme yow mu ne ko kii gëmul diw loolu mooy lan jikko ju rafet nit waru koo xool kii wala kële moo tax xadis boobu di wax naan man ghashana fa laysa minna am na ci riwaaya boo xam ne sax du indi naa gi man ghasha rek képp ku ñu tricher bokkoo ci ñun tricher ñëpp kuy jullit ak ku dul jullit yëpp ku koy tricher bokkoo ci jikko yooyu nag bokk na ci yi ci ëpp solo mooy dëggu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis benn ku jigéen di woo doomam naan ko kaay am ndax bëgg mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su fekkee kaay gi nga koy wax da nga koy nax am gi nga koy wax da nga koy nax xamal ne dana la ko bindal ab bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ndax jullit dana ragal mu ne waaw ndax jullit dana nay mu ne waaw waaye biñ ne ko ndax jullit dana wax lu dul dëgg daf ne déedéet du ko wax mukk kon jikko jooju l'islam dafa fonk jikko ba nga xam ne même ku dul jullit su jikko ju rafet génnee ci moom yonent bi da ko daan encouragé ku ñu wax Adi ibn Hatim at-Ta'i ku nekk xamoon na ne dafa tabe baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu boobu l'islam ñëwagul waaye bi l'islam ñëwee doomam ju jigéen dafa ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jug si jaada bi mu toogoon ne ko toogal ñu ne ko li tax nga koy defal lii mu ne papaam dafa bëggoon jikko yu rafet xilful fudul nga xam ne waa Màkka dañ faa dajee woon booba l'islam ñëwagul ne léegi daal tooñ nañ ko bàyyi ci Màkka ku fi ñëw tumuranke nañ jëflanteeg yow ku ñuy jëflanteeg waa Màkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nee na tuut tànk la mais da koo fekke waaye bi l'islam ñëwaatee daf ne lu mel noonu de même tey suñ ma ci woowaatoon dinaa ci wuyu ndax fonk gim fonk jikko yoo xam ne dafa rafet naka noonu jaamu yàlla yi juróom yi wala ñeent yi muy taxawal julli joxe azaka woor weeru koor aji Màkka yooyu yëpp li leen tax a jut mooy defar jikko ndax yàlla moo wax ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar nee na julli dëgg ku koy def duutoo mën a def lu bon ci ay jikko yu bon am benn xadis sax boo xam ne xëy na wax nañ ci isnaad bi waaye day wax ne képp koo xam ne yaa ngi julli ba pare gis ne yaa ngi def lu bon xamal ne sa julli googu daanaka dalay gën a soril suñ borom subhanahu wa taala kon julli li ko tax a jug dëgg mooy defar jikko naka noonu woor la'allakum tattaquun
su ngeen dee woor dëgg-dëggi woor da ngeen ragal yàlla te ragal yàlla ku koy def duutoo amati benn jikko boo xam ne bu safaanu la naka noonu acc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man xajja walam yarfus walam yafsux rajaa ka yawmin waladatu ummuhu képp koo xam ne aji nga màkka te defoo yëfi mboosóor tooñoo kenn xuloo woo fa nee na sooy delsiwaat day mel ne sa bàkkaar dafa dañ sëkk ba nga xamante ne duutoo dese benn bàkkaar te nag jikko ju rafet fu ngeen gis nit ku ko yore xam leen ne ku gëm yàlla la parce que suñ borom subhanahu toujours suñuy digal ci alquran jikko ju rafet lan lay jiital yéen ñi gëm kon ku gëmul concerné wu la yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin daf naan yow mi gëm kon jikko ak gëm ñoo ànd ku borom jikko yu rafet ku am ngëm gu baax la borom jikko yu rafetul ngëmam eggul fenn fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan kersa ak ngëm yàlla ñooy ànd képp ku am kersa da ngaa gëm yàlla nee na bu ci yëkkatiku rek beneen bi ci des dafay yëkkatiku kon jikko ju rafet mi ngi noonu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ ci moom ne ko kii de ku jigéen la day jaamu yàlla fu mu toll waaye nag day ñaawal ci ay dëkkandoom mu ne leen ma nga safara ñu ne ko kii de du jaamu yàlla waaye day rafetal ci ay dëkkandoom mu ne kii ma nga àjjana kon jikko yu rafet gis nga li muy jariñ nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mandargay naafeq ñett la su waxee li mu wax du dëgg su digee du def lam dige soo ko wóoloo mu wor la kon gis ngeen nifaax mooy naafeq affaire gëm la moo tax gis nga nim ko waxee maam yooyu ku mu nekk ci yow sa ngëm manqué na foofu nag dañ fay war a taxaw leeral dara ndax su alquran ne innal munafiqina fi darkil asfal minan naar mu ne naafiq yi ca fu suufee ca safara fa la ñu nekk fi gën a metti waaye ñëwaat ne ayatul munafiq mandargay naafiq ñett la su waxee du dëggu su ko diggee du ko def te su la joxee rendez-vous tamit du ko respecté kon foofu borom xam-xam yi dañoo tàqale ñaari façon naafiq dafa am lu ñuy wax nifaaq amali mooy parce que su doon loolu kon ñu bëri fii dana dugg safara waaye nag boobu nifaaq amali yi la taxul nit ki dugg safara nifaaq bi nga xam ne mooy dugal nit safara mooy koo xam ne dafa denc ci moom ak yéefar di wan nit ñi ak l'islam kon il faut ñu différencier entre nifaaq amali ak nifaaq aqadi ñun dañuy toppandoo tubaab yi ci lu bëree bëri ba nga xam ne sax ñu bëri ci ñu jàng ci ñun soo demee ci lycée yi wala nga dem ci fenn suñ lay xamal définition lan mooy nit dañ naan la mooy koo xamante ni day xalaat loolu lépp ci tubaab bi lañ ko jëlee ca Yunaan yi maanaam ca Grèce bu njëkk gaag yooyu ñoom ñoo jàpp ne xel mooy lépp mais jullit moom ni muy xamlee nit mooy nit ku am jikko yu baax parce que soo xoolee fi ñu toll su ma defoon loo xam ne xel nangu ko dañ naan kii lim def xel nangu ko mais su ma defoon loo xam ne jikko nangu ko dañ naan kii lim def du ak nite kon nit ci jikko lañ koy comprendre waaye pas ci leneen loo xamante ni jikko ibadallah aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi wahda summa salaatu wassalaam ala man la nabiya ba'da mbokk jullit yi mënuñoo wax ci jikko te indiwuñ ay exemple ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu rafet ndax moom mooy suñu royuwaay laqad kaana lakum fi rasulillah uswa hasana yonant bi sallallahu alayhi wa sallam Anas ibnu Malik nga xam ne da ko doon liggéeyal ci këram nee na fukki at liggéey naa ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma wax li nga def lu tax nga def ko musuma wax li tax nga bàyyi li nga bàyyi musuma wax uffin wala dara xool leen ko léegi ak nit ñi ni ñuy traité bon yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biir kër yi maanaam dañuy jàppe ne kii sax du nit kon loolu war nañ ko cee roy naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woyofam eggoon na ci ne nee nañ gis nga société arabe xam ngeen jaam bu jigéen fiñ ko tegoon jaam rek waaye nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaam bu jigéen bu ndaw daan na ko téye ay waxtu di ko wax soxlaam fii ak parewul li muy wax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam su daan nuyoonteeg nit mooy mujj rocci loxoom fii ak rocci woo sa loxo daaw ko rocci daf daan joxe ba nga xam ne saxaaba yi sax dañ ko ci daan ñeewant benn bis mas nay joxe di joxe ba mu yàgg li mu doon joxe jeex benn waaye ñëw ne ko jox ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal jël fenn après man ma fay ko Omar ñeewanti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne loolu neexu ko mais bi Omar gis yonent bi gisee réaction Omar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xool Omar xool yu ne ku mer ba benn saxaaba jug ne ko joxeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la yàlla digal yonent bi kanam gi di soog a ubbeekuwaat xam nga ne joxe ba nga xam ne amatoo nga ne ko demal lepp après man ma fay ko naka noonu ni mu daan jëflanteeg nit ñi am na benn waay boo xam ne dafa ñëw ci jàkka ji tuur fi ndox xam nga jàkka kenn du ci tuur ndox
bi mu tuuree ndox tuur ndox maam sanguwaay bi mu ci tuuree ndox saxaaba yi gaaw ko daaneel ba kooki yonent bi ne leen laa tuzrimuuhu bu leen ko dagg bu leen ko dagg bi mu paree gaa ñi bëgg a wax mu ne jël leen fi nga xam ne fi la tuur ndox ngeen sotti ci ndox bi mu paree mu woowaa ji ne ko xamal ne suñ jàkka yi kat dafa am lu tax ñu defar ko mooy jaamu yàlla ak tudd yàlla waaye sooy tuur ndox da ngay génn gis nga lool saxaaba yi suñ defoon liñ bëgg a def bëri na yu leen di raw foofu duñ xam ne ndekete ndox su tuuroo ci suuf li koy laabal mooy nga sotti ci ndox duñ xam ne tamit ndekete kuy tuur ndox kenn waru laa dagg yooyu yëpp suñ ko gaawantu woon def duñ ko am na ku mas a ñëw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp mbum mi ne ko maandul alal ji nga yore moomoo ko yàllaa ko moom séddale ko jox ci nit ñi saxaaba yi xam nga ñoom dañoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ñoom it dañ koy duma wala ñu defar ko toroxal ko bi nga ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen bàyyi leen ma ak moom mu dugg ak moom ci biir kër gi ne ko xam nga xar yi nekk place sanga mu ne ko waaw mu ne ko xam nga xar yi nekk place sanga mu ne ko waaw mu ne ko jox naa la ko ngir yàlla ne ko nag yonent bi waa ji ne ko man musumaa gis ku baaxee ne yow te su ma demee suñ dëkk ñëpp dana dugg ci lislaam léegi yonent bi ne ko nag sama saxaaba yi mer na soo génnee li nga wax fii nanga leen ko wax ndax ñu dal bi mu génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi mu waxaat leen loolu dem seen dëkk bi mu demee seen dëkk ñëpp mu ne leen kaay leen dem dugg ci diine yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax kii joxe ku ragalul ñàkk lay joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ne saxaaba yi ne leen man ak yéen ak waa ji xam nga nuñ mel nit ku yore fasam fas wi maam mu di daw ñu topp ko mu ne leen bàyyi leen sama fas jël dugub di ko woo ba mu egsi kii su ngeen ko rayoon dugg na safara te tey jii gis ngeen ko dana dem seen dëkk dugg ci diine waa dëkk ba dugg ci diine te man lool rek la ma yàlla yónni ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima allahumma amin biladana wa sa'ira biladil muslimin ya rabbal alamin qumu ila salati